Issa Dieye. Fati Penda. Lat Sukaabe. Ngone Dieye. Damel. Iccifu Njóogu. Damel. Samba Yaaya Faal. noonu la. yéen noonu la mais dafa xaw a oyof foog nga bàyyi Faal tuuti. Samba Yaaya Faal. yow sax su ma juumul surtout Kocc Barma nga woon. tey maam Lat Sukaabe lay laal ci fer pelle. loolu moom xëri duñ ko nangu. attaché woon ndomba de. balaa ma koy takk moom foog nga may ma xëri la sëtub Kocc bi. xëri la sëtub Lat Sukaabe ba. ci fer pelle. ah xëri. tey jël nga Lat Sukaabe de. man bu ma xëyee maanaam domp xëri la sëtub Lat Sukaabe ba ngeen xam ne tey laa nar a jël ba bàyyi Sonko kontaan barke yow mal xiyam. mbaa di nga ma jëlaa leer rek. dañ ci was lu àq ci fer pelle. kon alhamdulilah léegi nan dem déglu sunu baay Moustapha Diakhaté li mu wax. tegal foofu sa loxo ñu déglu ko te ñëwaat. man tax damay jaaxle ba naan maanaam jur doom ju bokk Pastef moo xam ne lu métti la war a doon. doom ji bokk Pastef du ku nekk koy jur waaye nag mën na laa dimbali nag takk ci gone yi sax. sa waay booy takk moom takkal rek mais man moom takkuma. ah moo nan goroloog moom nan ko dimbali rek. xëri man maa takkul doomu Moustapha Diakhaté. amul ruux nag. danga maa xamee ruux yow. ragal da de. dégguma la. waaw ba bañ a amul ruux de nan àngu rek. sa waay man maa ànguwul. du dégg nga ko mu ne jur doom ju bokk Pastef dafa metti. jur doom ji bokk Pastef daa métti waaye nañ ko dimbali ndax moom mënta am doom ji bokk Pastef. kon léegi lan nga bëgg. nañ koy dimbali goroloog moom rek. d'accord naa mais léegi nan la ñuy def ba mën a jël ci booy yi. non naa la expliquer ni ñuy def ba jël ci gone yi amul benn problème. mais est-ce que xam nga ne paa bi dafa yaakaaroon ne am doom ju bokk Pastef dafa yomb. parce que pour nga bokk ci sax foog nga am travail dem maman. loolu de xaw ma ko ci woon moom. non barke yow mal xiyam. ah bon. pour Pastef nii. pour nga bokk ci foog nga am ñaanu père mère ak grand père ci fer pelle. non kon paa bi mënul jur doom ju bokk Pastef. yow doom ji bokk Pastef mënu koo jur waaye nag mën ngaa am sët bu bokk Pastef day leer rek. yow fan nga jëlee xalaat boobu. sama xalaati bopp. non man nan lay demee laa bëgg a xam. dan naan yemmu këram. kër Baye Moustapha Diakhaté. barke yow mal xiyam fekk doom ju jigéen jay taal añ ana sa baay day nelaw ma jël ko. sa waay nag am nga fit de. day leer rek. après àggaleel. ñu ne yunn dem bay génn kër gi Bamba Ñas taseeg rakku ndaw su jigéen si. waaw. ñu boole leen jël. barke rasulullah loo ragal da lay gaañ. day leer rek. leer na nañ. buñ fa jugee ni yemm kër Baye Pape Djibril Fall. borom oxygène. fekk doom ju jigéen jay bala ëtt ba. ana sa baay daa dem saam ga saam faali na. kon moom Baye Fall la. Baye Fall la saam faali na. après nag. doom ju jigéen ji ni xaaral ma may leen ndox ngeen naan ma jël ko. waaw waaw. ñu dem bay génn buntu kër gi taseeg rakki xale bu jigéen ba fu ngeen jëm ñu boole leen jël. mais sa waay nag bu arrêté wul dinañ bari ay goro de. ñoom ñëpp la ñuy fexe goro day leer rek déglu rek yow bu fa jógee fu ñu jëm sax. xanaa kër Baara Lemi Dias. inna lillahi wa inna ilayhi raji'un foofu moom la ñuy teerale nan ko teggi. lan moo tax nga bëgg ñu teggi ko. maa ngi ni dégg balu fitali te demaguñ. kon booy foofu du baax. non kër Barthélémy Dias du baax nan ko teggi. léegi buñ ko teggee nan la ñuy def. xam nga dañuy defa déedéet. dañ naan yem kër Assane Diouf. Assane Diouf men. barke yow mal xiyaam fekk doom ju jigéen jay nuy def sax day passé. ana sa baay daa dem conférence de presse Bamba Ñas nga jël ko. ñu toog ay fan mu sëy si am fa weer rakku jigéen te gana ji ko nga boole leen jël. xëri gaa yi ak ma bind message nag nee noon doy na. bàyyi leen ñu jël rek yéen déglu leen rek bàyyi leen ñu jël. ah aca kon man moom soo dawul du ma daw. buñ fa jugee dem kër kan. Abdou Mbow. kiriku Thiès buñ fa jugee dem kër Baye Abdou Mbow fekk xale yi fa ana seen baay dem na ensemble ñu boole leen jël. buñ jógee foofu ñu demaat fan. buñ fa jugee yow Bamba Ñas waaw. sa fit wu rëy. ki rasulullah. amel naa la junni. nga dem kër Barthélémy Dias. foofu moom de moom. di nga dem de. waaye yow déw moom nga ne ma dinaa dem. dem moom di nga ko def. kon léegi yow ñëwul ñaan bu dee am ñu deewandoo. booy deel bàyyi ma dul xam naa tiktokeur war a faatu moom kër Barthélémy Dias lay faatu wax. waaw kay bàyyi. nga xam loolu ba pare bëgg ma dem fa man. di nga dem moom. loolu boo ko waxee da ngay caar. Bamba Ñas dugg kër Barthélémy Dias dugg rek. day lié rek dugg rek. billaay mënoo wax ba ma dugg tey. Bamba Ñas laaj gone yi ana seen baay ba nga ca kaw balcon ba. xëri tamit laaj gone yi ana seen baay ñu ne ko ma nga ca balcon ba toog. Bamba Ñas fekk gone yi fo aka binte walima. yow tamit nga fekk gone yi toog aka binte walima. mu boole leen jël. ma ne waxul dëgg day fen man de jëluma. ay Barthélémy Dias génn sélecte ma ku doom nga. wiise la ko yow xëri na ko réll ci sa kaw bopp ba. inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. oh sutub ko ci ba dem na. Bamba Ñas dee na. yow mi yaa dee. xanaa léegi xam nga ne maa la gën a réew. ok.
ma ne ko soo paree rek ñu dem jëliwaat leneen. njël mi moom xam naa foofu la ñuy yem rek. kon pare nga ci nii. kër Barthélémy Dias fa la ñuy yem de. mais Fall nan jëlaat waaye. non doy na faatu nga bu yàgg. kon pour yow damaa faatu nii. yàgg na.